matériel Faramareen bi des trucs comme ça mbokk artiste am moo xewle et tout te Pama wax dëgg yàlla ku ne xam na ne Pama Sénégal yëpp la Pama ñun ñëpp la muy suñu rakk suñu xarit tey daal je suis venu en tant que technicienne. lan nga koy wax ci nekk ci kanamam. pour mu gën a upgrade parce que lii Sénégal il faut que ñu xam ne c'est mon jumelé c'est notre anniversaire joyeux anniversaire nous on nous a fait vers les 25-31 décembre Noël fin d'année et c'était bien c'était neex waaw jur septembre c'est normal. li muy wax bu leen ko déglu bu leen calculer yéen bu leen compter bu leen calculer loolu moo tax. mais bii en tant que journaliste ban intérêt ngay porter waykat yi déjà heure bii gis nañu comme Pape Thione wax sànq en tant que jigéen ñëpp bëgg nañ dem tëdd seen lal yow ban intérêt nga am ak ñoom liggéey la wala nu mu demee noonu. liggéey bu demee nan man ak ñan. yow ak artistes yi. man ak artistes yi déjà man je gère la production de Wally Seck donc di gérer yeneen artistes nekk manager Ngaaka Blindé di gérer yeneen artistes ci mel ni Mbathio donc bari na relation bi ñu am ak ñoom du lenn du relation nit ak nit ak en tant que journaliste comme ni ñu koy waxee ak ay artistes am relation boo xamante ne c'est des relations aussi professionnelles am ay relations yoo xam ne c'est des relations familiales donc loolu kase la relation yooyu la ñu am ak artistes yi quoi. donc dañu nekk ci milieu showbiz bi di liggéeyandoo ñun ñëpp ñu nekk ci. léegi mu nekk xale ñu gis ni nga ko taxawoo léegi moom Pama nga xamante ne moo woote tey lan nga koy wax ci li nekk ci kanamam ci liggéeyam. mu gën a gëm boppam gën a upgrade parce que Pama déjà boo ko gisee xam ne que gëm na boppam donc que lii il faut que ñu arrêter di wax grand théâtre xaw ma salle bu mythique la wala bu mythiqueul donc boo gëmee sa bopp natt ko ci grand théâtre donc du question de sax ba tey sax du natt carrément mais jot na tey jii ñu xam ne que grand théâtre salle la comme yeneen salle yi ñu ciy dem place bi non man ay affaire de fees ak ñàkk fees certes dañ ko war di wax ak di ci poser ay questions mais man sama idéologie en tant que manager show production gëwuma loolu man gëwuma salle bu fees ak bu feesul li ma gëm mooy le fait de le faire et que nga gëm ko nga assurer gars yi spectacle boo xamante ne spectacle son et lumière lay doon ak spectacle boo xamante ne ñi fa toog dinañ accrocher dinañ seetaan man dama la bëgg yow. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. man xale bi laay wër barki Serigne Bamba léegi Ngoné ak Agne dañuy toog ma takk bisu troisième femme waaw salaamaaleykum léegi la mooy question yi maa ngi lay fay chéri lan moo tax ngay wër bisu. waaw parce que bisu jigéen dëgg boo ko bëggee gis boo gisee bisu jàppal jigéen dafay saf jigéen jekk boo ko xoolee bu doxee nga xam ne jigéen la mais bisu lu ma gën a neex ci moom dafa ngéwale. waaw ñi nga am moom dañ laa doyoo. mën naa la takk ah non ne ma nag moom père Mbaye surtout Ndiawar Ndéla Mbaye. surtout Ndiawar Ndéla Mbaye Sasa. Bakki Ndiawar Ndéla Mbaye Sasa. waaw boo koy ñu gis la tey. man bëgg naa géwél yi barki Serigne Bamba yàlla ngeen gudd fat. waaw tey ñun bëggoon nañ xam géwél nga wala da nga jël rôle bi rek. non du ma géwél mais damaa bëgg géwél yi damaa fonk géwél yi tey dama nekk artiste comédien ñu jël personnage géwél jox ma ko aw ma droit daaneel drapeau ngéwél damaa war a yëkkati drapeau ngéwél ca kaw parce que kenn du géwél yi géwél yi ñoo daan jiiñ buur yi lu mës a am géwélee jiitu. ngay géwél bu néew bu nag géwél non ah mais cum. mais mosuma gis li mais man xam nga lan laa bëgg xam Agne ak kee kan nga nopp. non Ngoné. parce que aw mooy buuru këram. te xamu leen ni Ngoné bii la te aw ku ne xam ne ni aw mooy ndayu jëkkër Agne nag moo war sama sutura may sagal sa dóorukaay la te ku ne xam ne ni géwél dafa bëgg bii